alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man talah. ñoo ngi nuyu bokki yu leen fi teew yëpp di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi kilifa gi sunu borom teg ci kanamu njaboot sax na saa yi mooy Sëriñ Abdou Latif di nuyu mboolem ñi njaboot gi ko teewal fii ci jotaay di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am lool mbégte ci jataayu xam-xam, jataayu diine, jataayu suuxat mbirum sëriñ bi di ci am mbégte lool di leen ndokkeel it ci wuy si nu bëggoon a jëm liggéey waxtaane tuuti rek lu jëm ci taxawaayu jigéen ci diini islam muy lu am solo ndax sunu borom tabaraka wa taala bi mu giñee ci attiin wa zaytuun wa tuuri siniin muy ñetti béréb yu sell muy baytul muqaddas ak jabalu tuur ak makka ñetti béréb yooyu ci la sunu borom giñ ne doomu aadama bi mu ko bindee daf ko bind mu mat sëkk waaye mu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi doomu aadama dafa boole ñaari mbir ñu ko bind ci nëbub suuf waaye suñu borom wol ci ak leer moo tax mu ni dañ ko bind ci melo wi anam gi gën a rafet waaye ginnaaw gi it ñu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi doomu adama la mel la ñooñu noonu daal ni ba mu def ñi nga xamante ni gëm nañu yàlla te la ak ngëm laaj ñu nangu te mooy gëm ak jëf bi yiw bi suñ borom settee ko kii gëm ngëm gu dëggu di jëf-jëf yu yiw ci ni moom képp mu dul delluwaat ba ca suuf di suuf mu mel ni kon borom xel mu ne laaj na nga xam kon lan moo lay boole ci ñooñee suñu borom settee ne ñëpp wàcc ba ci suuf ba mu des ñoom ci geneen war na suñu borom giñ ci jamonoom di doomu aadama yëpp a perte daldi ne ba mu des ñi nga xam ne dañoo amul ngëm tey jëf-jëf bu yiw kon yàlla na jëf bu yiw jooji di tax nit ki bañ a perte jëf bu yiw jooji di tax nit bañ a arrière ba ca suuf li suuf yàlla na jamono bu ne nit boroomum xel di ko gës lan mooy jëf bu yiw jooji te nit suñu borom daf ko bind mu mel ni matière élastique ci misaal mën naa taw ko ba fu ne mu mën faa àgg waaye boo bàyyi dafay banku kotom mu mel ni kon doomu aadama mi ngi nekk nit ku mat
liñ mat nit ci kaw nañu ko yare ak nañu ko defare bu ñu ko yaree bu baax defar ko bu baax fu ne mën na fa àgg mën naa àgg sax ci di génge ak malaayika yi nga xam ni seen lépp ak leer waaye mu di bu ñu ko bàyyee it yaruñu ko defaruñu ko mën naa dëpp ba yées baaxi na moom la suñu borom wax ci njëlbeenu aay boobu ma tudd summa radadnaahu asfala saafiliin te melokaan woowu yi ñu wax ci doomu aadama muy buñ ko toppatoo fu ne mën a faa egg buñ ko sàgganee fu ne mën a faa egg ci yées ma ne loolu ñaari xeet yépp ci am muy góor ak jigéen ku ci ne rek mën naa àgg fu ne waaye nag mën naa yées ku ne te yamale goo gi suñu borom yamale góor ak jigéen ci loolu yi ma wax dafa bari lool ci aaye alquran bari lool ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te it jamono di ko wone di wone jamono bu ne li ko suñu borom wonoon jàngaloon ci alquran yonente bi wax na ko jamono bu ne day wone ne nit foofu la nekk mooy buñ ko toppatoo mën nay ku ne waaye buñ ko sàgganee nag mën naa yées ku ne suñu borom ci alquran li muy tudd dañuy jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi jaamukati yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi way dëggu yu góor yi ak yu jigéen way muñ yu góor yi ak yu jigéen way toroxlu yu góor yi ak yu jigéen way sarxe yu góor yi ak yu jigéen way woor yu góor yi ak yu jigéen lu mu ci rek danaan day wax ni ñi ko mel ci góor ñi ak ñi ko mel ci jigéen ñuy wattu seen bopp ci góor ñi ak ña koy wattu ci jigéen daldi ni ñii tudd yàlla ci góor ñi lu bari ak jigéen ñii tudd yàlla lu bari daldi ñooñu de suñu borom waajalal na leen ak njéggal mu mel ni kon foofu fis na fi lool yamale bu suñu borom yamale góor ak jigéen ci jikko yi nga xam ni mu leen di eggale ci dayo boobu bi muy digle bi mu ne qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim la neel jullit yu góor yi mu ne yonte bi neel jullit yu góor yi nañuy damm seen gis waaye dajaa teg ni wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihim waxal jullit yu jigéen ñi ñuy damm seen gis ba mu ne maa kaana li mu'minin wala mu'minatin la ca teg yellut ci benn jullit bu góor wala bu jigéen ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim yonente bi dellu wax ni jigéen ñi ñooy ŋaddi ci góor ñi ñooy seeni xar maanaam bu fekkoon ni góor ak jigéen dafa meloon ni jenn jëmm suñu borom xar ko jigéen ñi ñooy wenn xarit wa ca des alquran noonu la tuddee ay jigéen ñu am ay cër ci diine ñu am ay daraja fa yàlla nett li seeni xissa ngir bëgg ñu doon ay royteef
ci jigéen ñi ñëw seen ginnaaw mu nett li ci soxna soo xam ni dafa tollu ab diggante dafa ëmb ba mu ëmbee la wax suñu borom ni ko lii ma ëmb ci sama biir bi de néseer naa mu doon sab jaam di la liggéeyal iz qaalat imraatu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim bi mu ko ne lii ci sama biir bi yow laa ko may nangul ma ko bëggoon mu doon ku sax ci di jaamu yàlla di taxawal diine ba mu juddoo di jigéen mu am déception jàpp ni li mu doon ñaan sunu borom daf ko nanguwut mu ni rabbi inni wadaatuha unsa yàlla man de dama ko jur far mu doon jigéen fekk ne yàlla xam na ni jigéen la jur waaye nag sunu borom nangu ñaan googee ci jigéen joojee muy sayyidatuna Maryam li muy tekki mooy al aabida al xaadima mooy kuy jaamu di liggéey wa inni sammaytuha Maryam mu ne tudde naa ko jaamukatu yàlla di liggéeyal yàlla suñ borom bi mu ko defee muy jigéen mu def mu barkeel féete ca jaamukaay ba ci jamono boobu église lañ ko mën a tudde waaye mooy maabadu naasira jaamukaay ba nekkoon ca fa ñuy wax an naasira mu mel ni jigéen jooju nga xam dafa toll foofu yi am lu mu ëmb may ko yàlla danañu ci jànge itte ju kawe di ko kawe itte ngoogu ndax ñaanut yàlla mu doon doom di doon am mbër ñaanut yàlla mu doon doom di doon milliardaire ñaanut yàlla mu doon doom di doon président waaye dañu yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji doon ku lay jaamu di la liggéey itte ju kawe mu mel ni aaya boobu danañu ci dégg ne ndekete bari na doom jooy seen ak cër bu mu mën a am ak melokaan wu rëy bu nekk ci moom fekk ne way juram moo ko ko fàggaloon ñuy bàyyi xel bu baax kon ne way jur bari na lu mu mën a fàggul doom dëkk muy agsi ci jamono ndax melokaan woowu yi nga xam ni mooy melokaanu Maryam dafa mel ni yaayam moo ko ko fàggaloon dëkk muy gane jamono mu mel ni ñoom ni suñu borom di wax ci alquran ci ni góor ak jigéen ku ci ne cër bu ne mën nga ko am saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee amoon ak dégg saxaaba yu jigéen yi ni ko góor ñi dégge woon lañu dégge woon aaya yooyu moo tax danañu nu taalifal ay téere tudde ko rijalun hawla rasul muy jàngale jikkoy saxaaba yi ak seeni melokaan ak seen itte ju kawe ak seenu jàll ci mboolem fànni waaye noonu la ñuy jànge ay téere yu ñu taalif tudde ko nisaun hawla rasul ay jigéen ñu nekkoon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fuñ tudde góor tudd leen ngir seenu njàmbaar ci fànn yu bari noonu la ñuy jëlee ni ñuy jëlee ci saxaaba yu góor yi ay duruus ay leçon noonu la ñu koy jëlee ci saxaabiyaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu it ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ab kuréel du dañ mukk ci sama xeet di taxawee mbirum diine
di taxawee mbirum yàlla di taxawal sunna ci kaw suuf ni ñu koy gisee ab kuréel ci góor ñi noonu la ñuy gisee kuréel bu jigéen buy taxawee taxawaay boobu ci diirub li taarixu islam di dox. buñ ci doon joxe ay misaal soxna si ñuy jëkk a indi ci ku am taxawaay bu rëy ci diine ba histoire dootu ko fàtte mukk mooy soxna Khadija radiyallahu anha. soxna Khadija mën nañu ni kenn jiituwu ko ci gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar la ñuy tudd ni moo jëkk gëm waaye bu fekkee moo jëkk gëm ci góor ñi Khadija mooy